xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Aliou Ndao mi nga xam ne actuellement député Pastef la biir assemblée nationale waaye tamit nekkoon fi ancien procureur bu CREI ci régime président Macky Sall ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di ŋàññ waa pôle judiciaire et financier daal di wax que ne ñooñee waruñ woon a bàyyi Farba Ngom mu daal di ñibbi ndax ne dañ ko waroon a teg loxo ba noppi ibbee ay enquête ngir daal di mën a leeral ay mbiram. ginnaaw ba Aliou Ndao yëkkatee kàddu yooyu nag kii di Pape Moussa Sow daal dina koy gàgganti kii di Pape Moussa Sow ne ñu nekk pôle judiciaire et financier ginnaaw ba Farba Ngom ànd ak ay avocat ci jeudi bi ñu génn daal di leen di uyu ginnaaw bañ ko jébbalee akub mandat de comparution ne waa pôle judiciaire et financier mënuñ woon lenn lu dul daal di bàyyi Farba Ngom mu daal di ñibbi ndax ne kookee di Farba Ngom ba mu daan dem ànd ak ay avocat di doon uyu ji waa pôle judiciaire et financier ne kenn jébbalu ko woon dossier bi nga xam ne moom lañ daal di bind luñ koy toppee ak xeetu tuuma yuñ jël daal di koy teg ci ndoddam. donc ne que mu daal di nekk Farba Ngom wala mu daal di nekk keneen ci réew mii di Sénégal daa am àq ak yelleef bi nga xam ne danga ko moomal sa bopp ne li ni mel nag que mu nekk policier yu amal ay enquête jëmale ko sa jëmm que mu daal di nekk juge bi nga xam ne moom moo lay déglu wala mu daal di nekk juge bi nga xam ne moom moo lay àttee ñooñee ñëpp dañoo war a sàmmonteeg sa àq ak sa yelleef ne nag waa pôle judiciaire et financier dañoo sàmmante woon nag àq ak yelleefu kookee di Farba Ngom ne li ni mel moom moo sabab ñu dem daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.